l'unique procureur de la République, Noro Wach, te waxul dara. Noro Wach, muy sofal ay doomu adam, di sofal ñu nga xamné ni mom gënu leen doon ay kilifa ci bir réew mi, koku gatché la ci am. Duma nek ci all bi nak, ma ngi ci tool yi ni di bay, wante dina ñu di fi Dakar inshallah lundi. Procureur duma ko tontu parce que kaddu yu procureur jotta yëkëti koku jarul ñet ci méré domam wonté tontu du folox man kenn duma xokatal man dama def choix moy di dund ci république man duma nangu di dund ci alliance pour la république suma bat ci kaw nak bama xam nak est ce que procureur moy yalla wala moy rakku yalla bama ñi di ci Dakar dekk bi ñepp ko bok procureur de la république si instruire dossier da kay instruire à charge et à décharge amul fenn ci aduna fu ñuy gis procureur de la république di sosal ay doomu adama motax malen di ñaan su ngeen ma mané may ba mu ñuy bi ci Dakar conférence de presse dina ko tenir inshallah mardi ci ñenti waxtu ci ngone duma tontu procureur parce que procureur waxu fi lutax ma kay tontu dina wax ak askan wi ñu xam lan lay wax sumay wax ci waxu sosal ay nit parce que amna lu nit ñi mënul nangu ñu nekk ci dëkk nit ki jokk di sosal ay nit melni mom moy tribunal mom moy juge mom moy lepp nit ki mëno nekk chauffeur bëgga nekk apprenti bëgga nekk mécanicien bëgga nekk coxeur bëgga nekk lepp mënul nekk kon nak luñ ci mëna wax dal moy di ñaawlu bu baaxa baaxa baax luñ jotté dëkk tay ci radio yi lolu Sénégal mo am gatché tay parce que lu tollu ni magistrature du Sénégal ñepp xam nañ ko ci magistrature bi ya des magistrats de valeur té ci ay fan ci ginaaw rek gis nañ ci ben magistrat bu tuddu Amirou Dem genn am lu mu ñaawlu lu muy ñaawlu nonu lu nga xam ni sen bir la am Sénégalais yi diko lam lamé ci souf dama né dina ko wax ci kaw bama xol nak kan mo ci mën dara y compris le procureur de la république si aduna la lu dul yalla ñu dundu te kipé wuñu la bañu xol nak fan lay mujjé mom la mëna wax ci gattal ba mardi inshallah nak bañu xol est ce que dëkk bi sénégalais yi ñëpp ko bok wala est ce que massamba wala madamba la non la sante.